نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. بقي جاكار لونيون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوات نانتاي جي سي جتاي غسو بي نين تاما اما كادو دين جي في سي ديزستيوي تاي جي تام ني اندي وات بنن تانكو كادو دين جي وقتانو نانتي اك يين بي كور جي جيهي ne yitte yi nga xamne mbokk yi amon nañ ko ci émission yi ñu doon def ci koor gi tem aju won ci téré nitu yalla ku mag koku di ibnu ataila sakandari yitte joju mo ñu yobbu won ci ne bu koor gi jexé su fekke amuñu benen émission bo xamne dañ koy jaglél walu hikam yi danañ yaatal hikam yi ci émission bi di kaddu diine ji bu ko defé kaddu diin ji legi di doxé ñaari tank tank bi di tanku débat yi nga xamné day mel nam melon ñu ci invité ay borom xam xam di len tanal ay tém ñukoy waxtané tank bi ci dess di tanku hikam yi té moy ñu wéy ci waxtaan ak yeen ci hikam yi nga xamné tambali won nañ ko ci biir koor gi té mu yitté lon julit yu lol lol mo tax jotaay tay bi bu soobé yalla ci hikam yoyu lañuy wey di ñew ci hikma bu am solo te moy hikma bi ñu deggbalon te moy al hikmatu thalithatu ashara fukelu hikma ak ñet moy hikma bu am solo mom itam ni nga xamé né hikam yi ko jitu yeb non lañu amé won solo ibn ataila sakandari di wax né kayfa yashruq قلب صور الاكوان منطبعه في مرآتي ام كيف يرحل الى الله وهو مكبل بشهواتي ام كيف يطمع ان يدخل حضره الله وهو لم يتطهر من جنبات غفلتي ام كيف يرجو ان يفهم دقائق الاسرار وهو لم يتب من هفواتي moy hikma bu ama am solo bu jara bayyi xel ñaan borom bi tabaaraku wa ta'ala mu jappale ñu ci jëm ko leral suñu kemtalay katan ndax leral ko mom ñariñ dong lay jur bu sobe yalla buñ ko bëgge leral nak mënu ñoo ñaka delu ci ñaari hikam yi ko jitu te ñom ñoo doon lay tayal hikma bi ñuy deggmal tay ñaari hikma yi ko jitu moy hikma fuk ak ben ak hikma fuk ak ñaar hikma fuk ak ben dafa waxon adfin wujudaka fi ardil khumuli fama nabata ma lam yudfan la yatimu nitaju dafa waxon ne yow mi nga xamne da nga sento am ay taxaway suba ci sa rew ci sa dekk ci sa fa rikway wajalal lolou nang ko wajal ci defar sa bop ba bu ëllëgé taxaway bi nga sento taxaw ci sam rew wala ci sa société wala sa dekk taxaway bobu nga man ko matalé mune adfin wujudaka kon fi ardil khamul wala khumul nanga nang wute nanga jël abir bo xamne da ngay nango wute yi xew do tewé ndaje yi do dem ci mbolo yi do dem fenn da ngay le ci bërepp la nga sentu ëlëk ne bu bo ci eggé da nga sentu taxaw ci société bi lay tax nga maté ko nga wajal ko ci jamono joju
bañ ca tolloo wone woon nañ ne problème yu bari yu nit am tey mooy ñàkk waajal loolu, ñàkk nëbb boppam, ñàkk wuute ngir waajal boppam, ngir former boppam. Loolu day tax ëllëg su taxaw jotee, suñ la joxee benn responsabilité, responsabilité boobu doo ko mën a matale. Moo taxoon ñu ne su fekkee da ngaa donnu daara di doomu soxna rikk wa bul yàkkamtee siiw, bul yàkkamtee génn, lëlul jàngal diine ji ba xam ko, ndax bis dana ñëw ñu séntu ci yow nga xam diine. Su boobaa boo xamul diine ji da nga am jafe-jafe. Su fekkee da ngaa séntoo féete société bi ëllëg ci wàllu médecine, wala ci wàllu liggéey yi ba mu mën a doon, wàllu commerce, wàllu mbay, rikk wa na nga am diir boo nëbbutu lëlu ko, waajal sa bopp ba bu ëllëgee bu taxaw jotee nga taxaw taxawaay bu rafet. Su fekkee da ngaa bëgg bu subaa nga féete réew mi ci wàllu menuiserie, defar ay bunt, defal ay lal, defar ay armoire, rikk waay na nga tànn ab diir boo xam ne da nga koy lëlu ci atelier bi, jàng métier moomu ba man ko ba bu ëllëgee suñ la joxee marché doo ko yàq. Su fekkee tailleur noonu la, su dee mbay. Kon mu nekkoon xigma bu am solo boo xam ne dafa doon ñëw di régle ay problème yu am société bi, te mooy ñi nga xam ne dañuy jël ay responsabilité te duñ ko maîtriser. Rawatina nag responsabilité boo xam ne dafa aju ci diine. Ñaareelu xigma bi toppoon ci loolu te mu amoon solo lool bañ ci tolloo lépp lim laajoon ci wàllu leeral ñu defoon ko kemt laay suñ kàttan, moo doon xigma bi doon wax naan maa nafa al qalba mithlu uzlatin yadxulu biha maydaana fikratin. Mu wane woon ne waay soosu nga xam ne waajal na boppam ca njëlbeen, formé boppam ci bépp métier boo xam ne séntu na bu ëllëgee mu métier woo ko, waay soosu bu demee ba maitriser métier boobu ba jamono jo jot mu taxaw, ñu taxawloo ko fañ buggoon ñu taxawloo ko fa, jox ko responsabilité yi mu doon séntu mu nekk ci biir liggéey boobu, léeg-léeg nag day laaj mu retiré wu jot boppam génn xool ab diir foo xam ne moom rek a fay nekk, ñu tudd ko usla, mu seet ba xam fan la toll, nattaat boppam, xool li mu manqué le, xool ndax liñ ko sant mën na ko, su ko manee ndax def na ko, su ko deful lu tax defu ko. Loolu la Ibn Ataï lay tudd usla. Mu def ko mu nekk baatu nakira, muy tekki na du doon lu bëri, ay lu néew lay doon, ndax li ëpp ci jamono yi da nga ko war a nekk ci biir nit ñi, waaye nag léeg-léeg nga beru natt sa bopp. Loolu tam dana tax responsabilité biñ la jox te fekk nga waajaloon ko ba man ko, bu amee ay rëq-rëq nga teel ko nemmeeku man koo corrigé. Mu ñëw tey ci xikma bi nga xam ne moom la ñu indi, mooy alxikma athalisata asharata. Mu ñëw moom itam di daanaka di mottali déggiinu ñaari xikam yi ko jiitu. Mu ne kayfa yashruqu qalbun suwarul akwaani muntabiatun fi mirati. Nee na ab xol boo xam ne, xol boo xam ne keppaaru bëggu àdduna dafa daj képp seetoom ba naka lay mën a leere. Xol boo xam ne keppaaru bëggu àdduna dafa daj képp, dafa daj kapp seetoom ba nan lay mën a leere. Mu mel ni kon xol dafa am seetu, danañ ci ñëwaat ci kanam gën ko leeral. Seetu boobu nag mooy tax xol bi leer. Bu fekkee leer daf caa sëpp, da koy reflété, mu leer nañ. Loolu mooy miraatul qalbi. Xol boobu nag bu fekkee seetoom boobu keppaar da koo muur ba mu daj, xal boobu du mën a delloo benn leer, du benn joxe benn leer, ndax day keppaaru li keppaaram daj xol bi mooy dox digganteem ak rayon yi nga xam ne moo waroon a dal ci kaw seetu bi. Seetu bi refoulé ko mu nekk leer goo xam ne ci lañ doon gisee li wër seetu bi. Mu ne am kayfa yarxal ila allahi wa huwa mukabbalun bi shahawaati. Xol boobu
nan lay gaddaaye jëm ci boromam te fekk ñu ko teunk ak banex am kayfa yatma ay yadkhul hadrata allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflati nan lay duggé ci hadrata allah ci peuy yalla bi nan la fay xousé te fekk labalul bopam ci fatte yalla am kayfa yarjo ay yafham daqa'iq al asrar wa huwa lam yatub minha fawati qalbabu nan lay mana xame deug deug boromam te fekk tubul ay bakaram hikma bi mbok julit yi hikma bu jara taxaw la ndax dafa melni doomu adama su moye jëmam ji nga xamne dako bok ak rab yeb liko ragnale ak rab yi moy ñaari cieur xelam mi ak xolam bi ci xel mi lay xamé lu bax ci xel mi lay xamé lu bon waye ci xol bi lay bëggé lu bax ci xol bi lay bañé lu bon té bëgg lu bax moy taxa def lu bax waye bañ lu bon moy taxa bayyi lu bon lu jara bayyi xel la ñaar ñoñu ñaar cieur yoyu moy al aqlu wal qalb kal wax nañ ne jumtukayu xam la jumtukayu xam la jumtukayu xamé la motax yalla di wax ci alquran ne wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasulan rasul bobu amna ci firikat yi ñukoy firé xel yalla ne duma tek daan kuma informé wul duma tek daan kuma informé wul duma tek daan kuma xamalul lu bax ak lu bon bam meuna def lu bax bayyi lu bon lolou ben la ci prix aye bobu waye amna ñu wax ne rasoul bobu xel lay firi kon kep ku yalla jox xel rek togn la jëf même bu yoni wulon ci yow yonent togn la jëf xel momu war na nek jumtukay bu la may nga xamé lu bax ak lu bon amna ñuy firé nonu deug la xel amna role bu reuy bu mu am ci walu responsabilité ndax gis nga nit ki bu noppé andak xelam rek do ko tegg togu jëf heure buñu démé ba constater né way ci légui jëfétul ci xelam légui sharia tégatuko dara waye xel momu nak kessé dafa munta régler problème nit yépp ndax xel dafa soxla lumière dafa soxla lumière lumière xel moy wahyi wax nañ ko ci waxtaan yi jitu né ni lumière mu nekké lu munta ñak ngir bëgg gis nonu la wahyu nekke lu munta ñak ngir xel gis bet day gis nit ñi danañ leen xamé ci ñiacciar yi ak silma xey ñiacciar yi moy ñi gisé seen bet ñi seen bet mëna gis silma xey moy ñi ñu xagn ay bet ay gëtt waye bet du ko ko am gis bet dafa am fu mëna gisé fi beut mané gissé moy fu lumière am ben jant bi né fang ñu gissanté wala jant bi so ñu taal ay lampe mané gissanté waye fu jant bi soyé lumière amut ñun ñepp ay silmaxa lañuy doon kon nek gi ñu nek ay ñiacciar lu relatif la ay ñiacciar lañ fu lumière am non